sant di la dalal si sama tur si turu bureau municipal ak si turu conseil municipal yëpp ak population Bargny gi nga xamante ne yëpp moom laa jaboote di kontaan si darajaal gi nga xamante ne moom nga ma darajaal bés bi sa bés nag man du ma ne sama bés la maa ma naan bésu Bargny la ndaxte doomi Bargny nga sa taxawaay si ahlu kuntu yi Bargny gépp xam nañu ko ràññee nañu ko ba mën naa wax ne wër na Sénégal gépp donc tey soo amee bés du ñu am lu dul kontaante ak mbégte ci dalal la nangul la tam aussi cër bi nga xamante ne moom nga ñu jox ñuy ñaan yàlla le 19 janvier 2024 ñun ñëpp ñu fekke ñu ànd ci ak yow ba bés bi ni nga ko bëggee ak ni nga ko xalaatee yàlla def ci ndam lu rëy muy ndam loo xamante ne ndamal Bargny la man nag aw ma xel ñaar benn yoon kenn bés bi yàlla dañu ci defal ndam parce que li ngay def ahlu kuntu yi moo tax nga koy def li ngay def teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga di ko def te yaakaar naa ne ku teral sa tarixa teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne bés boobu du mën a ndaw waaw yàlla dana ci def barke dana ci def sutura te dana ci def teranga donc nag may woo waa Bargny yëpp di woo Sénégal gépp di leen wax ne bés bi ñu ngi leen ciy woo ngeen ñëw àndandoo ak man mii di meeru dëkk bi ñun ñëpp ñu daje fa pour bés bi yàlla def ci ndam bon en tout cas man de en tant que maire de la commune de Bargny xam naa ne sama teewaay bëgg doon benn nit xam naa ne man maa fay teew donc nga xamal ne nit ñi ne daal sama teewaay danaa ko fa marqué te sama taxawaay itam aussi danaa ko fa marqué aussi di gërëm itam aussi délégation bi nga xamante ne moom nga àndal muy sa staff ñu fas yéene ànd ak yow gunge la si bés bi waaw donc ñu ngi am kontaan bu baax di la nangul parrainage bi nga xamante ne moom nga ñu parrainé muy cër bu rëy si ñun muy cër Bargny gépp waaw jërëjëf